أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بيديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokk jullit yi ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen bokk góor a sàmm diitu nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci bindub Laxdari bi ñu miin a ànd semaine bu nekk mbokk yi tey war a nekk sunu juróom-benneelu daje waaye teyit ñu ngi doore ci juróom-benneelu xët gi maanaam 6e leçon waaye 6e page itam incha allah léegi borom Laxdari mi ngi woon ci di digle ka tere waaw di digle yi ñu war a def di tere yi ñu war a bàyyi ba tey mu ne waqaala wax na ki wax yonent bi alayhi salaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni laa taa'ata déetug topp li maxluuqin ñeel ku ñu bind fi maasiyatil xaalixi ci mooy aji binde ji waaw ku ñu bind de mooy ñun doomu aadama yi nit ki di topp doomu aadama ba mooy ka ko bind mooy yàlla waaw cey loo xamante ni merum sunu borom tabaaraka taala da caa ne sànje sunu borom tabaaraka taala da caa nekk kenn du ca wut ngërmande doomu aadama déedéet loo xam ne boo ko defee sunu borom tabaaraka taala mer ca waaw sunu borom tabaaraka taala sànje ca bokk lu muy neex doomu aadama bi ak kum mën a doon loolu dafa xaraam nit ki def ko waqaala wax na moom yonent bi alayhi salaam ni laa taa'ata déetug topp li maxluuqin ñeel ku ñu bind fi maasiyatil xaalixi ci mooy aji binde ji yonent bi wax loolu nee na walaa yaxillu du dagan lahu ñeel mu kàllaf waaw borom Laxdari nee na walaa yaxillu du dagan lahu ñeel mu kàllaf waaw waxoon na mu kàllaf bi léegi damir gi rek lay delloo ci moom mu kàllaf bi dëgganu ci moom an yafaala am na nag Laxdari yu bind an yasala waaw an yafaala ñuy Laxdari yu bari yasala la ñuy bind waaye an yafaala muy def fi'lan jenn jëf xataa ya'lama lu dul ni dafa xam xukmallaahi àtte bi yàlla fii ca jëf ja lépp lu mën a doon nee na boo koy def xamal àtte bi yàlla ca jëf jooja nga soo koy mën a def waaw koy waaw wala yaxillu du dagan lahu ñel mu kàllaf ay yafaala muy def fi'lan jenn jëf xataa ya'lama lu dul ni dafa xam xukmallaahi lay àtte bi yàlla fii ca jëf ja mbir mu mën a doon buy jàpp buy julli buy nodd buy liqaam buy aj màkka buy joxe adaka lu mën a doon rek xamal na nga ca war a taxawe soo ko def sinon mu nekk ngay waxe haba'an mansuura nekk rek poussière boo xam ne dafay tasaaroo dem yoonam waaw ngay gis ko sonn lool ndeke na muy defee du na mu perte moo tax lépp looy def rek gëstul ba mu leer nañ nga soog ca dugg waaw def loola waaw lépp looy def rek dafa war a leer moo tax looloo tax nag jàng di farata ku mu mën a doon nga dem jàng xam lu ba xam ni ngay doxale sa diine nga soog a nag di pratiquer waaye tëb di pratiquer rek waaw sans dara loolu wóorul nag waaw wóorul mi ngi noonu amul kenn ku ñemee jël pikiir dox ba ci mbedd mi taseeg benn waay rek jox ko ni ko am pikiir topp na ko ba man ko mu koy def nga doog a dem ni ko defal ma ko mu defal la mu ngi noonu waaw xataa ya'lama xukmallaahi fiihi nit ki dina du jëf benn jëf lu dul ni dafa xam la yàlla atte cee jëf jooja bu ko defee wa yasala te muy laaj nag al ulamaa borom xam-xam yi maanaam su fekkente ni dem na ba xamit na laaj borom xam-xam yi su fekkee am na lu ko réeréet da koy laaj borom xam-xam yi xanaa laaj moom ki xamul la ci yem waaw ndax ki xam mën na am lu ci biir li mu xam am lu mu ca réere bu laajee nag loola mu gindeeku ki xamul nag ñëpp war a laaj waaye rawatina moom waaw rawatina yi nga xamante ni moom
réer na xamul kooku mu war a njëkk a laaj moom koy laaj mu ngi noonu fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun alquran ak noonu waaw da ngay laaj boroom xam-xam yi bu ko defee nag wa yaqtadi tamit roy bil muttabiina ci ñuy topp li sunnati muhammadin ñeel sunnati muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ba tey nga xool ñi nga xam ne topp nañ sunna ñi nga xam ne fa yonent bi sallallahu salaamu alayhi tegoon tànkam fa lañ ko teg nga teg ko fa waaw nga teg ko fa mbokk yi ñi topp sunna nag léeg-léeg nga dégg sax njuumte di ci am ñoo xam ne kii ci kii ab tijaan la masalan kii murid la kii xaadar la mais kii ahlu sunna la waaw sunu mag ñi maam borom Tuubaa radiyallaahu anhu Cheikh Seydil Haaji Malik ak ñeneen ñi ci des waaw fi ñu tegoon seen tànk bu dul sunna fuy sunna wallaay di loolu moom aw xasu rëy la diw tijaan la diw ahlu sunna la waaw bëgga diw murid la diw moom mi ngi bokk ci ahlu sunna déedéet waaw déedéet sunu mag ñi bu ñu teglu woon seen tànk ci sunna kenn tegul seen tànkam ci sunna kon bokk yi mu ngi noonu moo tax waaye xate di tamit roy bil muttabiina ci ñuy topp li sunnati muhammadin ñeel sunnati muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooñu alladina mooy gaa ñi nga xam ne yadulluuna dañuy tegtale ala taatillahi ci topp yàlla ñi nga xam ne fuñ la gisee rek jaar loola ci yoonu yàlla waa mbokk yi léegi sëriñ ñëw de comme danga war a di roy diit koo xamante ni dafa teg tànkam ci sunna te fu mu la gisee rek fàttali la sunu borom tabaraka wa taala waxuñu nag koo xam ne fu la gisee du la ko fàttali waaw borom na achir nee na yadhabu cheikhan arifa almathaliki yaxihi fi tariqihi almahaliki yaskiruhu llahu isa raahu wa yusilu al abda ila mawlaahu waaw da ngay topp ci sëriñ boo xamante ni ku xam sóobuwaay yi la waaw fi nga mën a dugg jaar baraw dana xam na ko fi nga mën a jaar baraw xam na ko koo xamante ni boo naree dugg ci yoonu alku mu défendre la loolu waaw yaqi fi tarixin mahalik koo xam ne nag yuskiruhu llahu ida raahu fu mu la gisee fàttali la yàlla te wa yusilu al abda ila mawlaahu man laa teg ci yoon ba nga àgg ci sa borom tabaraka wa taala mi ngi noonu moo tax mu ne ñooñu ñi nga xam ne fu ñu la gisee fàttali yàlla alladina yadulluuna ala taatillahi wa yuxadiruuna te ñuy moytandikule maanaam te fu ñu la gisee rek fexe ba nga mën a moytu min itibaa'i cheytaan yi ci topp cheytaane ñii waaye boo leen gisee jàppal dégg nañ ni maam borom Tuubaa radiyallaahu anhu waxoon na ni ñàkk am sëriñ wóorul waaw ñàkk am sëriñ wóorul waaye nag ñàkk am sëriñ moo gën wéeru nag ci sëriñ bu matul sëriñ ok yal na yàlla defal ñëpp jàmm kon xam naa ñu taxawani foofu darsu bi insha allah beneen yoon dañ ko waxee saa su ne lépp lu ci leer jàpp na yàlla la mbaaxam la it lépp lu ci lën na gàtt xam-xam la ñàkk matuk doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye lépp lu ci maanaam ci yooyu ñun moom in uridu illa ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh